yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV nga mën koo jot en temps réel jërë ngeen jëf. Wilane TV, la voix des sages. gën a fonkaat ndigalu kilifa yi gën a joxaat worma kilifa yi am na benn message boo xam ne nag dinaa ko jàllale waaye wax dëgg yàlla xëy na sax damaa xaw a sob rek waaye du sama cër damaa bëggaat kilifa yi ñu jox leen cër chaque vendredi boo jugee julleetu yi sa pare di nga fekk fii asfiya yi mu am ñi teg des fois xadara yi nag moom macha allah ñoo ngi nuyu Fata Sarr liggéeyam rafet na wax dëgg yàlla ñëpp bëgg nañ waaye kilifa yi nañ leen bàyyi xel bul leen di teg ñiy toog lu yàgg bul leen di teg ñiy toog lu yàgg ku nekk di wax man de remarque boobu laa def pour man sa kilifa bu toogee war nga sax mën a gàntal kaddu wala waaw gis nga waaw dafa bokk sax ci charte tarixa bi nga néewal sa kaddu su kilifa gi toogee c'est-à-dire ñii jël parole dafa xaw a bari suñ ko mënee di ko jéem a wàññi loolu de yaakaar naa dina si am solo de tuuti naa nag pour joxe si conseil wala dara waaye daf fekk ne liggéey bi dama yaakaar ne ñëpp ko bokk moo tax ma ne naa ci wax loolu daal buñ ko mënoon xoolaat bu kilifa gi toogee buñ joxee benn wala ñaar ñu jox kilifa gi mu wax bañ ko faa taaj ba yenn heure yi parce que damay remarqué ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon xadara dañuy rocceeku ba xaw a jeex kilifa gi war a joxe message am kon message boobu kan moo koy déglu loolu daal dama nekkoon loo xam ne man dama ko garder woon sama xol ma ne woon su ma amoon occasion bi dinaa ko wax par tey Wilane may ñu occasion boobu ñu ne nañ ko baaxee taalibe yi parce que nag ay jàmbaar lañ te ñoom ñëpp dañoo bëgg mu baax defar rek moo leen tax a jóg te ki nga xam ne moom mooy defar nag war na mën a jël conseil ku ne mu dajale ko mu jéem koo teg pour xool lan moo ci baax mu jël ko mu jëfe ko kon loolu noonu si xadara yi bëgg naa ñu bàyyi ko xel même sax su fekkee ne xadara n'était pas l'ordre du jour dañ ko ci jàllale waare rek xanaa ñu gërëm waa télé bi gërëm Wilane TV ñaanal ko yàlla lii day woowee ne moom xeebul kenn wax dëgg yàlla xeebul kenn xoolal lii rek ngaa def déplacement su ñu ñàkk solo yi ñëw ba fii poser ay question waaye daal macha allah yàlla na ko yàlla defal ay mbiram waaw li mu bëgg daal moo xam yàlla na ko yàlla defal incha allah kii ñu fi wuutu nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla moom tamit moo xam la mu bëgg yàlla na ko yàlla defal wax dëgg yàlla man de bu ma ne woon jëlal oto demal ma ba Kébémer jëlal ma fi benn affaire ma dem jël ko wax dëgg yàlla macha allah waaw bañ àndee yàgg na te lu baax laa xam ci moom waaw wax dëgg yàlla ku ma jox cër la waaw kon nag yàlla na ko yàlla te ku may jàppaleel tamit waaw kon nag yàlla na ko yàlla dimbali ba lu mu bëgg moo xam yàlla defal ko xanaa rek ñu gërëm suñuy waajur gërëm suñuy ndey ak suñuy baay daf fekk ne tarixa bi buñ ci nekkee daf fekk ne ñoom ñooñ ci jiitu ñoom ñooñ ci yar tamit kon ñu ñaanal leen yàlla bàyyi leen fi ñu ñaanal tam ñiñ fekk si fii yàlla may leen jàmm may leen gudd fan ba luñ bëgg ñoo xam yàlla defal leen ko incha allah waaw soxna si tam ñu nuyu ko bu baax a baax mi kumba di ku baax nag macha allah wax dëgg yàlla dañ fii ñëw lu ne la ñuy defal nag wax dëgg yàlla waaw lu ñuy sol ni sax bu taalee moo koy fóot waaw kon ñu gërëm ko sant ko wax dëgg yàlla ku baax la macha allah ñoo ngi jégalu bu baax a baax waaw. yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV nga mën koo jot en temps réel jërë ngeen jëf.